ñu koy nuyu bu baax te di ko ñaanal lii nag muy xasida yi ñu fi jàng ak jataay bii ñu toog ak ñoom loolu lu ñu miin la ci Daaru Xuddoos ak kër gi di kër Seydi Hadji Malick ndax laa jab di mi ñu tuddee bis bii moom moo ko nettali moo ne ci jamonoy sëñ Modou Moustapha la dem Touba sëñ Modou Moustapha nag moom la ñuy màggalal tey ndax bis bii ci la génn àdduna muy ñetti fan ci weeru baraxlu te moom nee na ci jamonoom la demoon Touba loolu yàgg na kon ku xam ne ni 45 la fi jógee ku fekke woon jamonoom ca digg jamonoom nga dem ca Touba kon moom ba mu dalee dox lii yàgg na moom nag diggam ak kër gi lu yàgg la lu mu téewoon la ndax da koo xamoon ca mbokk ko bëgg ko ñam dajaloon jamono tamit boole woon ko ci ndax mbir da nga ca bokk waaye buñ la ci boolewut boo doonee ko am jikko mën ngaa dem ba nekk ku ci bokkutul moom nag da caa bokkoon boole ca boppam ñam dajaloon jamono boole ko ci mu taxaw ca taxawaay yoo xam ni liggéey ci liggéey yoo xam ni yu jéggi dayoo la ndax mbaax mënta weesu nit ngay ñëw ci maamam di ñëw ci Cheikh Moustapha mu jóge fi nga jaxasoog Serigne Cheikh ba ñépp xam leen koo ko jóge fi nga ñëw ci Serigne Mbacke nag mu mel ne moom yow moom rek nga mës a xam ci kër gi waaw Alaaji Abdu bu ndaw masaan ñëw ci moom jóge ci Serigne Mbacke danaan am mbégte moo xam ne nii muy moom luñ ko daan jox sax li jóge ci Serigne Mbacke moo ko daan gënal waaw maanaam muy tëbaskeeg sukkaru koor ak lu ne bu ñëwee mën naa bañ a génn waaye buñ ko nee ndawal Serigne Mbacke ñëw na rek dañuy gis ak soppiku goo xam ni am na ko ndax bëgg gum ko bëggoon ak fonkum ko fonkoon kon tey suñu demee ba jël lii tudde ko ndax tudde waat la sax ay yooni yoon ndax sëñ Pape mi tudde nañ ko fi conférence bi njëkk a def fii ci koor moom lañ ko tuddee mu ñëw def ci taxawaay boo xam ne nii benn la keroog waa dëkk bépp dañoo génn ñëpp bég ci digganteem ak sëriñ bi tamit ñëpp xam ko ñu dëkk sëriñ bi tamit jël loolu moom jàpp ko ndax gàmmu sax xam nañ ne su ma saan ñëw su sëñ Pape gàmmu jee sëriñ bi moom këram la daan nekk fa la daan gàmmoo na fa ay at yoo xam ne nii ca kër ga la gàmmoo moom fa la daan nekk kon loolu lépp day wane ne rek benn la ndax kilifa bàyyi këram ñëw ci nawleem nekk ci biir këram fanaan fa ay fan loolu koo doyloowul wóoluwoo ko boole ko ci sa bopp doo ko def waaye ka nga koy def it bu la doyloowul wóolu la du nangu loola boo ñëwee beneen néeg la lay jox waaye du la jox néeg boppam loolu lépp dafay wane ne moom du ko dund sëñ Xaadim nag loola Cheikh Moustapha defoon sëñ Mbàkke def ko ak Serigne Cheikh moom bi mu ñëwee da caa pratiquer loo xam ne nii ku ko xamul jaxasoo ak moom rek loola doo ko xam sax ni nga ko war a xamee mooy ni nga xam ne suuxate na ko diggante relation yi nga xam ne nii amoon na diggante Tivaouane ak Touba néewaana nit ku ko defe noonu ndax dana fay dem danay jëflante ak ñoom jëflante ak biir man ànd nañ ay yoon yendu fa ci sëñ Maodo ndax sëñ Maodo Touré tamit da doon kenn ci sëñ Mbàkke moo ñu nettali ci gimiñam ne at mi muy jógee ñibbisi jógee ci ambassade yi sëñ Cheikh Ahmed Tidiane dafa yónnee oto mu koy jël si aéroport sëñ Mbàkke tamit yónni oto boppam na ko sama oto ngay dugg booba la jóge fi la jóge ñibbisi waaye nee na xam nga sëñ Maodo ku mën a bari bagage la foo ko fekk moom ma nga ci ay téere lu dul jeex waaw nee na keroog bi wàcc ci aéroport dafa am jafe-jafe waaye nee na kon bagage yi bari na mu dugal bii ci bagage yi bii
dugg fii ndax sëriñ moom ba mu yëgee ne ñëw ne rek otoom la yebal oto boppam ne ko moo lay jëli ñoom ñaar benn lañu woon. dañ daan wax màggal ne su sëñ Maodo ci bisu màggal gi nga xam ne mooy bis bi sëriñ bi daan gën a xat mooy bisu màggal gu njëkk gi waaye daan wax ne sëñ Maodo bu xasee dugg maanaam daanaka ku siyaarewul woon wala ku yoroon looy joxe pare nga ci. ku wax ñu ne la sëñ Maodo fa nekk sëñ moom bu xasee gis sëñ Maodo fàtte na ci lu mu nekkoon loolu tamit sëriñ bii da koo dundal digganteem ak sëñ Maodo. koy ñaanal bu baax ndax kenn la woon moom it ci mbokk gi di kenn ci xam-xam di kenn koo xam ne nii ci jikko ju rafet mënee su koo misaal. keroog bi nga xamee ne nii sëriñ Aliou nelaw na sëñ Pam Malick ak sëñ Abdou sëñ Maodo bu Alaaji Abdou ñëw ànd ak moom jóge Ndakaaru indi ko Touba ànd ak ñun lépp sëñ Maodo ku ne xam ne ne am na yu bari yoo xam ne sax yaramam mayu ko waaye keroog li muy xat ak li jataay bay metti fa la toog ànd ak moom jóge Dakaaru ñëw ba foofu ñoo toog biir bayti ànd ak moom lépp ba mu jeex. kon diggante boobu du tax diggante bu ñuy wax ndax diggante bu ñu pratiquer la dund ko ba nga xam ne nii dafa yàgg tey benn sëñ Pape Malick bu ci daan wax ndax ndeysaan yàlla nañu ko yàlla fayal ku ñooñu dañoo nekk soo gisee exposition yi baax ak fàttali yi di baax adduna fàttali mag ñi ak ñi fi nekkoon waxtaane leen lu baax ndax li ëpp ci lu amoon solo ci réew mi ñu ngi ci suuf ñooñu nag leen fàttali gis nga bu masaan ñëw foofu ba ciy waxtaan ndax ñoom suñ borom may na leen ak dégg ak teel a bokk ndax mbir da nga ko fekke te doo ko fekke ñoom nag lañ fekke lépp fekke nañ ko suñ borom moo leen defal loolu ci saayir rek bañ nekkee ay ndaw suñ Babacar sax lam daan waxtaanee dañ ko daan xam di ko fekkee bu masaan di waxtaan ci yooyu moom ci sëñ Basiiru sax lay tàmbalee ba muy ñëw nga xam ne bu daan ñëw foofu day wàcc di jaar ci sëñ Babacar Pape Malick toog nañ ay yoon mu ñëw Tiwaawan mu ñëw Touba nettali ko fa. kon loolu buñ ci doon wax suñ yëgoon suñ Ahmed ne waroon a programme ci taabal ji nga ñëw toog jël ci au moins 20 minutes waxtaan ci ñoom xalifa yëkkati waaye ñu ngi leen a xamal ne daal buñ ci doon wax mën nañ cee wax lu bare ci diggante Alaaji Abdou ak magam ja sëñ Mansour ak diggante sëñ Cheikh Mbacké ndax man gis naa archive leetaru sëñ Mansour si boo xam ne nii ci suñ kër laa ko gis sama baay moo ko waroon a bind waaye la mu ko doon bind xam nga mag ñi dañu ami teggin te xam jëfin waaye bind ko directement Serigne Cheikh la bind ne ko leetar bi sëñ Mansour moo ko moom fekk booba am lu doon lijjanti fii ci njàmbur mu ne moom du ci wax te sëñ Mansour yëgu ko mu bind Serigne Cheikh la jox leetar bi Serigne Cheikh jël leetar bi jox ko sëñ Mansour bind ca gannaaw ne ko ci sama taalibe sama nijaay ju ñuy wax Cheikh tak wala jógee ci njàmbur waaye yaa ko moom jox ko sëñ Mansour tontu ko bind kooka jox ko Serigne Cheikh yónneewaat ko man archive boobu gis naa ko suñ kër kon loolu mooy li ñuy wax ne lii lu yàgg la lu ñu dund la lu ñu jàpp la kon dañuy ñaan suñ borom yàggal ko di gërëm tamit suñu Ahmed ñu ngi lay gërëm bu baax ndax moom suñu xarit la dañuy faral di gisee gis nañ tamit taxawaay bi ci kanamu sëñ Pape ak ci kër ga ñoo ngi ñaan suñu borom defal la wér yow it ba yi nga xam ne yëpp dénk nañ la ko foofa nga mën koo wéyal àggale ko ci barkeb soxna soosu nga xam ne jigéen la woon waaye nag jëfi góor ak jikkoy góor la daan jëf muy soxna Astu Si Maali yal nañu ko yàlla defal ñu fekke lépp di aju ci dongo yi moom lenn rek la mooy ci wilaya bi sëriñ bi ay cant rek la ndax liggéey bi ku ne xam na ni tuutul lu bari la waaye nag lu ci ñëw jóg ngeen ànd ko ak moom def ca ba def ca lu ngeen mënul te loola rek la mag ñi ànde woon ak ay waajuram
lii ñu fi nataal léegi muy exposition bi tamit sëriñ bi bëgg na ngeen gën koo yaatal ndax nit mag ñii ñu fi gis ku xam sa waajur lam daan daj ak lam daan def ci lu baax loolu dara gënu koo gaaw ak soññee te gis nañ fi ay jëmm yoo xam ne nii seen alal ak seen xam-xam ak seenu ñaq lépp dañ koo def ci yoon yi moo tax bi ngeen ñëwee ngeen man fee fekk organisation bu mel nii ak ay barab yu mel nii pour man ci nga xam ne yéen bu ngeen dee ñëw da ngeen di sof rek waaye fekkoon ngeen lépp ñu taxawal ko loolu nag jar naa yaatal mag ñooñu ñu xam leen xale yi xam leen xam ne mbir yi jékkiwul jekki am dafa am fu muy jaar ba agsi fii kon yéen am ngeen ci responsabilité kon nag loolu la waxoon ne loolu na ngeen ko yaatal di ñaanal ñëpp ak suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñëw nañ fii ñu ngi leen di seen muy waa kër sëñ Mbàkke Madina yi nga xam ne Serigne Cheikh kenn mënu koo tudd te tuddoo Serigne Mbàkke Madina ndax benn lañ ndax ci aada yi fii ci yoon wi nit ñi suñu bokkee waajur bokk génération dañuy bokk formation waaw dañuy bokk bu ñu bokkee waajur bokk ba pare bokk génération maanaam rawante wuñ ci ay at lu bari dañuy bokk formation ñooy bokk ku leen di jàngal bokkuñu leen tarbiya Serigne Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina noonu lañ meloon kon ñoom tamit ñi ngi leen di teeru di leen ñaanal ci barkeb sëñ Mbàkke Madina moom nga xam ne bayti googee mu nekkoon de ku baax ku ne fekk na ko sëñ Blaat fekk na ko fa wax ja moom wax ju rëy kon ñi ngi ñaan daal lii daal moom neex na xol yëpp sedd na ñi ngi ñaan suñ borom di ñuy yàgg boole jataay yu mel nii ndax nit ñi tamit di toog di waxtaan dafa baax nit ñi di ko gis ba ñëpp ñi xamul dara xam ne ñun ñii am na lu ñu séq nekkuñ ci dëkk bi rek di rombante waaye am na lu ñu boole te téye nañ ko ñu ngi koy suuxat di ko dox yàlla nañ ci ñëpp ñaanal yàgg fee ñëw yàgg fee fekk loolu mu doon kàddu yi li ñu ëmboon bari na loolu waaye waxtu wi dafa xat te jataay bi mi ngi bëgg a yàgg sëriñ bi nag bi ngeen di ñëw rek dafa fekk muy soog a jóg ndax dafa nekk ci koor te ci suba ba léegi mu nekk fi di recevoir ay nit bi mu duggee ma xam ne dana génnaat waaye waxtu mi génnaat xëy na dana guddi te xam naa ne yow mi ite yi bari na da lay xaar bari na kon waruñu la fee téye dañuy kii rek nga ñaan ndax tey yow yaay ñaan ndax Alaaji Abdu loolu da daan yàggal sax jataayam buñ ko mosaan a wax ñaanal danaan yéenay ñaan waaye nag tey dañ lay ñaan gannaaw ñëw nga fi nga ñaanal lu te ñaanal lu nag ci bul sori sax loolu ci barke rek soxna su tedd sa nga jógee suñ borom defal lépp ndax moom rek lu ne mën na jërëjëf